Salam alaikum, bay. Leg ma ci bu len pen ma fi dama dan niyo. Niyo ma. Da xol yeen ñu ci fa bi 1 wala 2 lañ ñu ko gëna wéx. Wañi xana ay maso lañ. Wax leen ma ñi man blancer lañ ñi liggéey. Xañi machine wal lañ ñi liggéey bok. Xañi ñu yoso go furi. Ah. Wañi wéx nañ de. Waye da ngeen dimbali lañ leen dimbali bok. Ñeel leen diiw. Wuma may nak diiw la wax diiw. Ñu sango diiw gi. Ñu sango diiw gi diiw. Wañi wéx nañ de. Ah. Yéne ci dal wa baxal bam soti. Ñi wéx nañ de xol borom nguri bi xol borom nguri bi xol borom nguri bi rek wañi fuñ dak ay bañu ku jur ñi ah wa baxna yeen nga sétan wa baxna bam soti way sé hunda way li dafa ñaw lool way ñi wéx nañ way ñi mëna ko sa ngo furiñ